di del si waat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow rek ci kuñ teewal ab digam mu war a bàyyi koo fi ci àdduna jëm barsaq. waxoon naa la ca démb lu bari lu jëm ci ay dénkaane muy testament yu war a def ak sa giñ ko war a sabaatu seede bi bañ koo waxal tey wax ak jàng suratu yaasin ca bopp ba mu xoyofal demam gi ak ni mu war a dalalee xelam ak lépp loo xamee ne ni xaju na ci yooyu yëpp waxoon naa ci ak yow. dama lay wax nag yi nga xam ne sunnaal nañ ko ci ab jullit gannaaw bi nga xamee ne ni génn àdduna. sunna yooya bokk na ci koo xamee ne nii dafa dem ba bëgg génn àdduna wala moom ci boppam génn àdduna sax bëgg nañ ñi gëmmal ñaari bëtam ya ndax rooxu googu dafay topp bët ya bu rooxu ga génnee rek bët ya tamit dafay buqee ko ànd ak moom. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax ne ida xadartum mawtaakum fa axmidul basara fa inna al basara yatbau ruux wa qulu xayran fa innahu yuminu ala ma qaala ahlul mayti mu ne bu ngeen teewetee koo xam ne dafa génn àdduna bët yëpp buqeeku na ngeen ko sëlëm delloo ko ndax rooxu gi dafay topp buqeeku bët dafay topp rooxu ga. wax leen ci moom yiw ndax moom lañu wax dana ko gëm waa néew ba lañuy wax dafa koy gëm. su ko defee kon nag bu nammee naan bu dee dafay buqeeku topp rooxu ga foofa mu toll di sukkuraatee ci lañ koy wanee palaawu fa muy war a dëkk ëllëg. bët yi nag mën naa buqeeku mu koy xool di ko xool ba bu ñuy mocc rooxu ga sax du ko yëg su nekkee di ab jullit. kon nag ku génnate àdduna bu leen bàyyi bëtam ya mu buqeeku noona waaye dañoo war a sëlëm ko delloowaat bët ya ci ni meloon ci cosaan la. Umu Salmata mu ne yonent bi dafa ñëw ci Abi Salmata fekk na booba bët yaa nga buqeeku yonent bi gëmmal ko tabaarakallaahu bi ko yonent bi gëmmalee ci bëtam yu buqeeku yooya kàddu ya nag ndeysaan commencé yëkkatiku ci ay yuuxu nit ñi da jaaxle lool fa sayyaha naasun min ahlihi fa qaala laa tad'u ala anfusikum illa bi xayrin inna allaha yonent bi ne bu leen ñaan bu leen wax lu dul yiw dégg nga su ko defee nag ci li ngeen di wax leen rek allahumma ighfir li abi salmata warfa darajatahu fil mahdiyina wa axlifu fi aqbihi fil ghabirina waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin allahumma afsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. yonent bi ne bu leen wax lu bon wax leen lu baax rek malaaka yi dañuy gëm li ngeen di wax leen ne yow yàlla nga jéggal abi salmata yàlla nga yëkkati darajaam yàlla nga ko wuutu ci njabootam yàlla nga jéggal ñu yow mi borom mbindéef yi yàlla nga yaatal bàmmeelam yàlla nga ko leeral. kon lii lañuy war di ñaan waaye nag nit ki booy gëmmal bëtam tamit dafa am looy wax dangay wax ne bismillaahi wa ala millati rasulillahi loolu ngay wax ne allahumma yassir alayhi amrahu wa sahil alayhi ma ba'dahu wa as'idhu bi liqaa'ika waj'al ma xaraja ilayhi xayran mimma xaraja anhu. mu ne waxal ni ci turu yàlla wi ak ci yoonu yonent bi yow yàlla nga yombal ay mbiram yàlla nga jàppandal la nekk gannaawam yàlla nga texeel ci moom sa dajeeg moom yàlla nga ko def lim génn jëm gënal ko fi mu génn baxee ko su ko defee tamit yaxi sikkañam ya dafay xubbeeku mel ni ku xawoon a bébbali noonu mu takk dañoo bëgg nga takkaat ko boole ko ba mu dëgër. ñetteel bi ay cëram sofe ya muy cëram ya dafay laccaxu dañoo bëgg maanaam nga nooyal ko ci loo ca jaaralee sa loxo lii nga def ko siddéem mu gën a dëgër. mooy daal wa yustahabu taliinu mafasilihi su ko defee na foofa dafay nekk lu dëgër moo tax yooyu yëpp su boobaa bëgg nañ ko maanaam ñi ko koy defal. danañ bëgg tamit ala kulli haal nooyal cëram ya
takk tànk ya takk tamit ay luppam am loo xam ne danga koy teg ca biir ba lu xaw a diis li newoon ci biiram génn. ñeenteel bi sopp nañu yéreem yi soloon nañ ko summi bëgg nañ tamit ñi wàccee ko ci lal bi mu tëddoon donte moo ko jëndoon bëgg nañ tamit ñi may ko asi waxtu ay waxtu yoo xam ne jege ñaale bi danañ mën a jege si ñëw man koo gis su ko defee ñi waajal ko sang ko su ko defee sang ko yóbbu ko ca jàkka ja seede ko man koo jullee ñu wutal ko nag càngaay boo xam ne dana mën a suturaal yaramam wa yëpp loolu yëpp bëgg nañ ko bu nit ki génnee àdduna bëgg nañ tamit buñ ko teegalee di ko seede ku xam ci moom lu baax man nga koo wax waaye bul sos nag bu fi yàggee fi rek lim fi yàggee ci lu baax nga wax ko safaan ba nga noppi ja su ko defee yàlla ku baax la moo tax may yonent bi promotion wu ay néewam ñi leen di seede waaye yàlla xam lépp seede yàlla rek ko man moo tax mu ne wa kafaa billaahi shahiidan ndax seede ki ko man mooy koo xam ne foo dugg mu dugg fa loo def mu xam ko waaye ki la bëgg a seede te léeg-léeg mu dugg foo dugg léeg-léeg mu wax loo déggul kooku mënu laa seede yàlla fa dugg nga texe rek moo tax bu gaa yi seedee ba seedee pare yàlla ne banaa li ma xam danaa ko xàtte ci li ngeen xam su ko defee bu ko ci xàttee rek mu dem aljana te loolu xeetu yonent bi rek ñoo ko jagoo waaye néew yi jiitu woon xeetu yonent bi amuñ woon ku leen seede amuñ woon sax jullee néew waaye lii lépp ay promotion la yu yàlla defal xeetu yonent bi ñu xam cangaay gàdd nga ci mboolem tilim tilim yu nekk suñ bàkkaar yi mu far ñu xam càngaay bu bees gàdd nga ci yàlla beesal suñuy mbir ñu xamee seede gàdd nga ci yàlla bëgg ca xatte ñu xam ak jullee gàdd nga ci lépp lu manqué woon suñu jëf mu yokk ko lu ca damoon tamit jullee gi jàng ko may ñu tamit ñuy ñaanalante gannaaw ci wàllu njaale loola lépp ay xéewal la yoo xam ne kenn xamut ni mu toll su ko defee tamit nag ñi nga xam ne ñooy doonu néew bi dañoo bëgg soo xamee ne ni néew bi génn na àdduna rek dañu gaaw ñu fay ay borom dañu gaaw ñu seet ñi ma xamee loon bor ñu fay ko waaye nag nit ki dee ñi bàyyi borom yi loolu baaxul yonent bi dafa wax ne nafsul mu'mini mu'allaqatun bi daynihi hatta yuqda anhu imaam ahmad ibnu maaja ñoo solo hadis bi mu ne bépp bakkan ab jullit dañ koy xaj ci ay borom buñ ko fayee rek ñu doon koo xaj ji buñ ko fayu rek ñu continuer fa xaj ko kon nañuy góorgóorlu ci bor yi xam li ñu xamee ci bor balaa néew bi ñu di ko fay nu mu gën a gaawee abi nadrata mun a jëlee na ci Saad ibnu Atwal mu ne mbokkam dafa génn àdduna bàyyi borom 300 dërëm ba mu bàyyi lu man 300 dërëm bàyyi fi njaboot mu bëgg koo dundalee njaboot gi ñëw ci yonent wax ko yéen déedéet sa mbokk mi dañ ko tëj ci borom de demal nga fayal ko bor yi mu ne ma koy fay ba mu des 2 dinaar benn jigéen ñëw ne ma xamel na ma 2 dinaar ma ne ko an say seede xamul seede ma dem ci yonent bi wax ko mu ne ma jox ko fa a'tiha fa innaha muhiqqatun kooku imaam ahmad moo ko génnee moo ko solo mu ne an abi nadrata an Saad ibn Atwal anna axaahu maata wa taraka 300 dirham wa taraka ciyaalan fa aradtu an unfiqaha ala ciyaalihi fa qaala annabiyu inna axaaka maxbuusun bi daynihi faqdi anhu fa qaala yaa rasulallah laqad adaytu illa dinaarayni moom rek ibdacathuma imraatun wa laysa laha baynatun qaala fa a'tiha fa innaha muhiqqatun kon nag nañu ragal bor de waaye yonent bi sax néew buñ ko mos a indil balaa koo jullee day wax ndax am nañu mën a gàddu bor ya bu ko kenn gàdduwut mu ne jullee leen seen ak néew kon ilimaan yi luñ yàkkamti bala ñoo jullee néew yi nañu laaj ndax am na bor bu ne waaw ñu ne kan moo gàddu borom yi koy gàddu nag bu mu nekk ab suumaan de nit ñi bëri rek nga ne maa gàddu bor yi nit ñi tasaaroo nga ne dama doon wax rek su boobaa moom lépp wàcc na ko waaye yow moom yaa féetewoo lépp kon bu génnee àdduna tamit nañu gaaw wëyal dénkaaneem yi mu bëggoon nañ ko sang mu gaaw nañ ko sang nañ ko jullee nañ ko rob nu mu gën a gaawee gën a baax alquran dafa ne summa amaatahu fa aqbarahu faa la indi te xam nga wal faali tartiib bi bittisaali mooy nit ki bu dee rek ca saasa na ngeen ko bàmmeelal yonent bi firi ko ne ku dee bëccëg
mu dee suba na hendu ci bàmmeelam ku dee ngoon na fanaani ca bàmmeelam kon nag nu gën a gaawee gën a baax daana wax tamit ne ñaar jar ñett kon jarte yéexe yéen tooy wax mu ne waxtu julli bu xasee jot bu ko yéexe jullil soo yoreeb jeeg gis ku ko bëgg gaawal nga may ko bu ko yéexe nit bu génnee àdduna na ngeen ko gaaw ngeen denc ko ñett yi yonent bi nee na bu ko kenn yéexe Ali ibn Abi Talib moo génnee hadis bi mu ne anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala thalathatun yaa aliyu laa tuaxiruhunna salaatun ida aadanat ay xadara waxtuha wa janaasatu ida xadarat wal aymu ida wajadat kuf'an waaye nag beneen bi mu ne kuf'an ji nag mooy al mar'atu allati maata zawjuha ida wajadat zawjan yunaasibuha bu baabu nag ngeen gaaw maye ko ba ca tegu nag mooy mu ne bu nit ki génne àdduna na ngeen gaaw ngeen denc ko kon ñett yi kenn du ko yéexe ab néew waxtu julli ku mat a am jëkkër te gis ko soxla mu mat ko nawle mu gën a gaawee yonent bi ne may leen ko kon nag lu jar nay bàyyi xel bu baax a baax a baax Aïsatu nee na moom Ababakar Siddiq ba ko dee ñëwalee bisab altine la génn àdduna te ñaanoon na ko dafa ne woon ngéeju woon naa bis bi yonent bi génn àdduna yàlla na ci yàlla jël ba kanam nam ko ñaanewoon yàlla may ko keroog ba muy génn àdduna dafa bàttale ne bu leen ma passé le bis bi na ngeen ma rob tay mu gën a gaawee ndax man nu ma gën a jegee yonent bi rek moo ma gënal fa in mittu min laylati fala tantaziru ila al ghaddi fa inna ahabba al ayaami wal layaali ilayya aqrabuha min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag teel a denc néew bi lu baax a baax la bu ngantaan mu daal nu mu gën a gaawee nañ ko gaaw a denc te loolu lu baax la léegi nag ba lañ ko denc faw ñu sang ko sang gi faw ñu sang ko su ko defee tamit faw ñu jullee ko faw ñu seede ko sang gi mooy jiitoog sang gi ak denc gi yooyu yëpp fardu kifaaya la bu ko ñenn ci xeet yu taxawee rek wàcc na ñenn ña waaye bu ko kenn taxawee wut ñëppay bokk rek am bàkkaar loolu mooy masaabu imaamu Malik Saafi'i yu loolu la gëm ka ñuy sang tamit di ko sang di ko jullee na nekk muy ab julit su ko defee ka lay mën a sang tamit na fekk muy ab julit rek ki gën a yell bu ñaari way dencante jëkkër mën naa sang jabar mën naa sang jëkkër Sayyidatuna Fatima bi génne àdduna Sayyidina Ali ko sang moo ko gën a jege su ko defee ko dag loolu lañ gën a bëgg Sayyidina Usmaan moo sangoon Sayyidatuna Ruqayya mu génne àdduna fekk Yonent ba nga dem Badar moo ko sang ko jullee ko kon jëkkër mën naa sang jabar mën naa sang tamit jëkkëram su ko defee ñu seet kilifa ya ay waajuram fekkee góor ya waajur ya sang ko bu dee jigéen tamit ñu seet ñu féete woo wàllu jigéen ñi tamit sang ko bu ngànta xamee ci yile yëpp ku war a dee jigéen ñi kese fa ne xamuñ ko sang wala buñ ko xamee ndox amul fa jigéen ñi dañ koy tiimal xar-xaram ba ca conc ya bu dee góor ak jigéen a dee kenn góor ku ñu xarmanteem kenn newu fa góor yi jàmbur rek a fa ne xar-xaram ba rek lañuy téemal ak tikku njara ya su ko defee ñu jullee ko dénk ko boromam yàlla dafa fiir bay fiire nit ku génn àdduna sang na nag dee na nañ ko sang li gën a bari ci yére néew buy góor juróomi yére la dañ ko ca mbubbal kaalaal ko ca defal ko ci ay car muur li nekk ci diggante ju ndox bi ba ca bët xóom ya morso yëpp boo ko calculé juróom la bu dee jigéen la juróom-ñaari yére gën a bari yàlla dafa maanu dafa ne jigéen dangaa bëggoon di sañ rek di toilette li gën a bari ci yére yi ngay sol juróom-ñaar la ba ngay dund boo dee nañ la ko sàngee yow góor tamit li gën a bari ci yére yi ngay sol dara jaak forot baak njiit laa yaag seen maa yaag yëpp juróomi yére la boo dee nañ la ko sàngee su ko defee moo tax li gën a bari ci yére néew bu génn àdduna di góor juróomi yére la gën a bari ci jigéen bu génn àdduna juróom-ñaari yére sàng nañ ko nag léegi li ci des mooy xew rek yóbbu ko ci jàkka ja commencé tamit seede ya suñ ko seedalee ba pare jullee ko bu fekkee ki dee góor la yow boo koy jullee man ngaa taxaw ca ndigg la yàlla du la ko firi góor la waaye buy jigéen nag yaa ngi taxaw ca mbagg ya yow góor gi jullee jigéen gi génn àdduna taxawal ca mbagg ya kon dee na ba yàlla sax mi ngi koy firi su paree ñu gasal ko pax nag la gën a féetee kaw ci suuf moo ëpp yërmande jërul xóotal ba mu jéggi dayo moom daal nañ fexe ba nga xam ne bu nëboon du xeeñ
nañ fexe ba nga xam ne buñ ko suulee bawkat yi duñ ko fa mën a fekk di ko sulli ak ay janax waaye xóotal ko ba mu jéggi dayoo tamit nag matu ko kon yëpp moom lañ bëgg ñu koy def yëpp dañ koy def kon am na ki ñoo xam ne kenn du leen sang duñ leen jullee sax ngëneel gi ñu am doy na duñ leen maanaam duñ leen sagaka du caaju mooy ñi dee ci xare mooy suhadaawu yi ngëneel googa ñu xam lu rëy la loo xam ne doy na waaye terewul nag koo xam ne ngaa dee ci lu mel ni ndox mi nga lab dañ la sang de dañ la sang dañ la jullee ku dee ci safara dañ ko def de ku dee ci yeneen tamit dañ ko def de waaye nag ci bu fekkee ne dafa lakk noo xam ne buñ ko sottee ndox mi mu ñoreeku dañ koy sangee ca nañ manee rek waaye duñ ko nangu ni ko sot ndox mi ka ragg muy dem di ñori ñaramam wa déedéet ca nañ manee rek lañ ko def dafay dugg ci bunta fattaqullaaha mastata'tum su ko defee nag ñi nga xam ne dañuy am xàtteeb ku sahid buñ leen yëgal ci ku sahid waaye ku sahid nag ci xare dem ca deega kooka dafay xam nga ne lu rëy loo xam ne dana ko doy sëkk wala yeneen yi nga xam ne moo cay tegu ñu ngi defal yeneen néew yi kon nag loolu ngëneel la lu rëy ala kulli haal nekk loo xam ne ni lu am solo la lu màgg la ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax su ko defee bu ñuy sang néew bi bëgguñu ko yore reegal di ko sang duñ ko defal ku yore deretu gësin tamit du ko sang ku lab tamit buñ ko génnee ci ndox ma faaw ñu sang ko ñu dund ñi ñoo koy def yooyu lañ koy defee su ko defee kon yooyu lañ koy defal yëpp di ko bàyyil xel ku xamee janaba yàlla dogal mu génn àdduna wala reegal kay su génn àdduna dagan nañu sang ko dañ ko sang ñun bu dee àdduna dañ ko sang ndax yonent waxoon al mu'minu laa yanjusu jullit du sobewu kon nag yooyu yëpp ñu wane ne dafa amee sobe kon kenn du ko sangal yooyu déedéet kay dañ koy sang looloo moo waral kon rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallama loolaa tëddee da nga xamee na ni yonent bi génn na àdduna dañ koo sangoon Ali ibn Abi Talib ko sang ak Abbas ibnu Abdul Muttalib ak Fadlu ibnu Abbas ak Usaamatu ibnu Saydin ak Xusum ak Saalihu di mbaa yàlla ak yonent bi sang nañ ko ñetti yoon bu njëkk bi ndox la benn bi si déem su ko defee benn bi ngi door caa def kaafoor ndox ma moom lañ ko sangee moom yonent bi kon nag yëpp ñu génne àdduna dañ koy sangee ñetti ndox dara nekkut ci nañ ko defee waaye ku ñuy sang nag dañuy suturaal xawra jale ki koy sang du gis xawra jale dafay wut benn kii rek morceau buñ def kii muy dugal ci biir di ragg waaye du sañ a jàkkaarloog xawraay ki nga xam ne mi ngi koy sang donte jëkkëram la wala muy jabaram tamit du sañ a def loola kon nag yooyu yëpp nañ ko daw su paree ñu sang ko suñ ko sàngee ba pare nag su ko defee nag yóbbu ko ca kër ak mu juga te mooy fiñ ko xam ne foofu lañ koy war a denc muy këram bu mu juga su ko defee suñ ko fa dencee nag la ca des rek gannaaw jullee nañ ay ñaan rek moom lañ ko deseel nag am na ci yére yoo xam ne kenn du ko sàngee nit ki kenn du ko sàngee yére yu weñ kenn du ko sàngee yére yoo xam ne dafa nekk soie yu foor yooyu kenn du ko sàngee néew dañoo bëgg sàngaay ga buñ ko mënee na weex moo tax suñ mag ñi daan jël perkaal di ko sàngee nii néew yi yonent dafa wax ne albisu min thiyaabikumul biida fa innaha xayru thiyaabikum wa kaffinu fiha mawtaakum imaam ahmad ibnu hibaan hakim yonent bi ne sàngee leen dee leen sol yére yu weex moo gën ci yére yi bu seen néew yi dee leen jël seen néew yi di leen sàngee yére yu weex yi loolu la yonent bi santaane sàngaay mën naa rafet moo tax suñ mag ñi ne nañ jël lu bees rek nit ki tamit bu ko neexee yére yam doon demee Makka ci xarmalam nga xam ne waree na ko Kaaba ga yére ya seede ko mu dox ca Safa ak Marwa dem ca Musdalifa siyaare sa yonent ba yooyu yére bu deexee mën nañ ko koo sàngee dara nekkut ca loola sax mooy gën a baax bu ko neexee yére yéen daan demee jumaa tamit mën nañ ko koo sàngee dara nekkut ca su ko defee kon nag sàngaay yëngoo ñu koy defee néew bi ak maanaam jullee gi nag jullee gi amul rukkoo amul noddu
sujjóot moom daal yaa ngi koy ubbee ci mazhabu Malik tagg yàlla laa ilaha illallahu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir nga julli ci yonent bi julli boo man su ko defee jàng ñaan googu allahumma innahu abduka wa bunu abdika wa bunu amatika kaana yashhadu an laa ilaha illa anta ba ñaan nga jeex moom nga koy digalee ak ñeenti kàbbaar am na ci mazhab yoo xam ne dañuy jàng fatiha moom la ñuy def door a jàng ñaan nga moo tax ñuy wax ne ab néew kenn du ko jàngal alquran sax ñeneen ñi tontu dañuy wax ne leen xam na jullee néew yoo xam ne dañuy jàng fatiha tax alquran la te duñ koy defal benn kon loolu njuumte rek la dara nekku ci su ko defee kon ñeenti kàbbaar la bu ilimaan ji juumee ba xëppal na maamum yëpp sëlmal bu ko kenn xaar bu ilimaan ji juumee ba mànkil buñ ko xaar nañ mottali rek amul di ko jéem a sàbbal naan ko dangaa wàññi déedéet nañ mottali seen bopp rek bu fekkee dañ la caa raw nga ñëw fekk ñu xam ñaari kàbbaar ñett su fekkee bañ julee néew ba sëlmal dañ ko faa bàyyi indi lañ la rawee woon ak ñaan yi su fekkee dañoo parte yëkkati loolu moo gën a bëri su boobaa nag kon yow da ngay méngale kàbbaar yi bàyyi ñaan yi rek gàttal ko allahu akbar allahu akbar allahu akbar lañ la rawee woon mat sëkk ñu yëkkati néew ba nga xam ne ci waaye li ko may bu ñu ko yëkkatee nga continuer fay taxaw di jullee yaa ngi jullee koo xam ne tiimoo ko te imaamu Maalik dafay bañ ñii jullee néew boo xam ne tiimuñu ko tiim foog nga tiim jëmm ja mbaa nga tiim la ëpp ci jëmm ja loola mooy tax nga di ko def gannaaw nag jullee gi naa am na waxtu yoo xam ne kenn du fa jullee néew jamono jant bi sox kenn du fa jullee néew jamono yi nga xamee ne nii jant bi mi ngi fenk kenn du fa jullee néew waaye buñ jullee suba ba muy fenkee mën nañ faa jullee néew denc ko fa bu xasee fenk ba muy yor mën nañ ko faa jullee denc ko fa buñ jullee tàkkusaan ba muy soxee mën nañ ko faa jullee denc ko fa dara nekkul ci waaye ñaari waxtu yooyu mooy waxtu yoo xam ne deesut fa jullee néew ku ko fa jullee sax buñ ko dencagut dañ baa moo xat jullee ga door koo denc yooyu waxtu dañuy tere ku fa jullee néew mën nañ koo dugal ci jàkka ndax li gën a wér jullee ko fa mooy néew bi laab na moo tax kon dugal ko ci jàkka dara nekku ca Abubakar Siddiq ci biir jàkka lañ ko jullee Seydina Omar ci biir jàkka lañ ko jullee Seydina Usmaan ci biir jàkka lañ ko jullee ndax jullee néew bi ci biir jàkka gi dara néewu ca ñu jàpp ne doomu aadama boo xasee dee laabatul kenn waru koo dugal jàkka ñu néew la seen wax yi tamit ñu bari sukkandikuñ ca kon li gën a not daal mooy doomu aadama moom bu deexee laab na buy dund tamit laab na rawatina muy ab jullit loolu la ko yàlla teralee kon nag jullee gaangoog ak waxtu ya jullee gaangoog ak niñ koy defee nañ defar sàppe ya jub su ko defee tamit ñu door koo kàbbaaral door koo jullee ca xeeti julli yooya nga xam ne fardu kifaaya la bu ko ñenn ña defee ca xeet wa mu wàcc ñenn ña bu ko ñenn ñëpp kenn defut nag ala kulli haal ñoom ñëpp ñooy bokk xam bàkkaar ci jëf jooju nga xam ne nii def nañ ko kon nag néew yaa ngoog ak li ci xaju deexa ngoog wax naa la ko toppal la ko li ci am solo nag kenn ku ci nekk ci ñun na koy fuglu rek ndax daal ci bettee rek lay ñëw waaye def naa li ma doon def ba mu pare maa ngi toog di xaar dee loolu yombul de moom kay fu mu la ñëwalee rek dafa la fekk noonu ci betteel loo xam ne nag day ñëw da ci betteel lay bu ñëw soo bëggee noppalu heure bu nekk dee koy waajal rek na ko yonent bi doon waajalee bay wax ne yàlla Suleymaan bañ na ko ba jaaro bi mu takkoon dafa caa bindoon la yonent bi daan wax kafaa bil mawti waa'izan dee doy na waaraate sëkk ki nag bu dee bëgg nañ ay jege ñaaleem ñu dëkk ak moom ca quartier ba koñ ba ak mbokk ya dem fa jaale ji ko mooy dalal ko ci tiis wi dal ci kawam du ko tuddee sax naqar ndax yàlla du def lu naqari ab jullit lu yàlla doxee war na ko gërëm lu waxati naqar neel tiis rek su ko defee nag ñaanal ko yàlla su jege ñaalee ma ne togg ay ñam
yóbbul ko ndax ñoom dañuy mën a tal ba duñ mën a togg da yonent bi waxoon keroog ne nañ togg ñam yóbbul ko waa kër Jaafar ndax ñoom duñ mën a togg loolu tamit ala kulli haal dañ koy bëgg ñu di ko def jaale ji ko bu baax toggul ko ay ñaan ak la ci xaju su ko defee tamit nag waaye jamono ji ngay dee ba pare dem wuti nag ñu bëri duñ togg xañ foofu la ñu ñëw jéem a marqué ceeb yaa la ci xaju lépp yow yaa deele woon waaye mu jóge sax deele jënd say gàtt yu dul jeexati dafa di ko ay fan lu kenn xamut lu bu set ba ñu ñuy xëy ñëw fees sa kër loolu tamit loolu lislaam xam nit ñaa leen war a dimbalee ci togg ay ñam yóbbul leen ñu mën koo dimbandikoo mu des nag rek jaale nañ la defal la ci li la dal na yonent bi jaale woon yahud ba tenj mi nag lañ ca yokk lu bari dara bokkut ca boo demee xeet wu ne ak seen aada ci tenj am na ñoo xam ne seen tenj mooy dootoo tàllal say tànk loolu boo ko defee ñeenti weer ak fukki fan mbaa da nga mën a doxati ñenn ñun doo sangu semaine bu ne àjjuma ngay sangu bu tàngooree da nga xeeñ di ak tilim ñenn ñu ne semaine bu ne benn yoon ngay fóot bu sa yére yi tuutee da nga tilim di ñenn ñu ne da ngay tëddaaleeg paaka man nga cee xalango mu jam la nga fekk sa jëkkër ji di yooyu yëpp ay aada rek la teen ji du dara lu dul bàyyi taar lu ci colaay ak ci takkaay dootoo sañati toilette yenn toilette yi ba boo rombee góor ñu sàggan ñi seen xel dem ci yow loolu lañ lay tere waaye ci des yëpp dara niwu ci man ngay teen ji dem di liggéey dem di bureau karaat nga mën ngaa dem bureau ba di liggéey waaye li xam solo rek del fanaan kër gi nga xam ne ci nga war a ténjee yenn yu gàtt yi nga mën a doxee ci soxla dem marché dem toog gi dem defi nangam yëpp mën nga ko waaye del fanaan ci kër gi rek waaye doo mën a tukki nag di fanaan xàll bu fekkoon da ngaa waroon a dem Màkka bañ xool ne apt nga sa jëkkër dee dootoo mën a demati da ngay toog nga ténji ko bu paasee nag bu la fi yàlla fekkaatee nga door a dem haji boo xasee dem nag ba xegg soobu ci xarmal ñu la sa jëkkër dee na dootoo bàyyi xarmal nga da ngay continuer rek soo ñëwee nga mottali li des ci ténji gi ku sa jëkkër génnoon àdduna yëguloo ko bi nga koy yëg ak passé na 2 mois boo ko yëgee ñaari weer fukki fan rek ngay ténji mottali ko ndax la passé kenn du ko fayati su fekkee bi nga koy yëg ak léegi nag mën na 1 an dootoo ténjati ndax passé na ténji moom ay fan la xam ñu sës ca dee ak sa jëkkër ji bu xasee passé kenn du ko fayati kon moom jaamu yàlla boo xam ne kenn du ko fay bu passé rek passé na ca loola kon nag booy ténji del talal say tànk waaye bëgg a muuru ba muuraale sa nopp yi kenn santul la ko lépp loo xam ne ba sa jëkkër deexagut santoon nañ la ko ba mu deexee rek lañ la continuer sant la ko amul benn changement ba sa jëkkër génnagut àdduna waxoon nañ sa tànk yi na gàtt ci waqar na fii buyutikunna farata rek nga war a génn te booy génn war ngaa xam ni nga war a mën a mel ba sa jëkkër dee même tamit noonu lay mel ba sa jëkkër deexagut waxoon nañ la ngay muuru yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna bañ la koy sa jëkkër deexagut kon kay dangaa war a muuru ba nga xam ne sa ca tënk yi rek ak xar-xaramam mu mooy feeñ yooyu yëpp dañ la koo santoon ba sa jëkkër di génn ko àdduna nga gàtt làmmiñ waxoon nañ la ko bu dee nga war a continuer gàtt làmmiñ gi waaye fi sa jëkkër dee nag bu bàyyee kër moo xam ci luyaas la wala moom kër ga foofa nga war a ténjee 4 weer yi ak fukki fan bu jeexee nag nga door a dem ca fa ngay war a ñibbi waaye sa jëkkër génn àdduna rek te xam na kër nga ne maa ngi dem ténji fale sa xàq nga bàyyi yaa ko moom danga ko war a def ba pare boo ko bàyyee nag damay dem fale foofu moo gën a yaatu moo ma gën a arrangé sa yëfi bopp rek la waaye lislaam moom moo la may lii boo ko delloo xaatee tamit sa yëfi bopp la kon loolu lañ bëgg nga di ko def bu paree tamit nañu bàyyi xel xalal ci jëkkër yi bàyyi nañ koy gaaw a miiraas doom yi jël seeni cër jabar yi jël seeni cër baayam ak yaayam dem ñu ngi dund ñu jël seeni cër kenn ku ne li xaqam ñu jox ko te yàlla moo ko séddaleel boppam yonent bi daana wax ne li may doyuma yàlla ci miiraas moom moo ci doy boppam moo ko séddaleel boppam mu ne yusikumullahu fi awlaadikum ba muy dem bay jeex mu ne wasiyatan minallah waaye nag loolu lépp waxin la nit dafa xiir ci alal fekkoon ne yonent bi moo séddale miiraas rek dal bàyyi mën naa taxaw fële ne maa ngor a joxoon yaay lu tax ma may tolloog moom comme doom xam na may xam sudus yaay taxaw fële ne naka laay tolloog bàyyi te maa ëmboon
boole ko wasin ko nàmpal ko loolu nu mën a xamee doom ju góor taxaw fële ak jigéen ne lu tax doom ju góor di may xëppal te doom rek la seen xol ya am lu ca ne bañ yonantu mi séddale ñu jëlee ci ak texeex di dem safara waaye yàlla mun ko bañ sa yëfi bopp la mënoo ca dara looloo waral lépp lu jëm ci wàllu xalaat rek yàlla xam na ni ci doomu aadama yi xiree mooy jël responsabilité boppam séddale ko bañ demee ca màng ya xare ji gañe moo ne maay séddale wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillahi khumsahu ba ñu dee mu ne maa jël risque maay séddale yusikumullahu fi awlaadikum ku may mere boo ba mere ma sama yoon nekku ci man yàlla maa séddale yàlla na ko mere da ngay yendoo ñaaw rek doo ci man dara kon nag moo tax lépp lu jëm ci xalal doomu aadama dafa ci xiir buñ ko bàyyi woon yonent bi séddale ko rek dana xam ñu ko ci wax luñ ko ca warta wax ba jaaree te dem safara gis nga ko mànga ma mos naa taxaw di séddale xumus ba bam jëlee xumus ba séddale ko pare di jël ña demoon ca mànga ma benn waaye fekk ko fa mu toog mu foje ko ne ko da ngay séddale nii la demee doo maandu yonent bi ne ko in lam aadil man yaadil man suma maandu hut kuy maandu ndax yéen du ngeen ma hóolu yàlla hóolu ma mi ne maanaam ñi nekk ci kaw suuf yi moom mi ne ci asamaan hóolu ma yéen ñi nekk ci kaw suuf hóolu ko leen ma noonu la ko yonent bi waxee su ko defee nag nit ki xiir rek ne ko lu tax ngay jox lii yu jox ñii lii yu jox lii bu miraas demoon tamit borom kër yu bari wala doom yu bari dañ jéem a poñe yonent bi te buñ ko defee rek yàqule doomu aadama moo kër ci xalal ba jéggi dayo wa uhdiratil anfusu suha moom la alquran wax kon loolu lépp nañ ci bàyyi xel kon nag lii laa la dëxaloon ci wàllu waajal ku génn àdduna ak na muy waajee moom ak niñ koy waajalee ci sang kook seede kook jullee ko ak maanaam ñam mbaxi gannaaw nuñ leen war a jaalee ak xalal ji mbaxi gannaaw nuñ koy war a fayee bor ya la ci xaju nag ci miraas ma danaa la ci ñëwal lépp lu ci xaju kon nag in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu